Voilà, salam alaikum rahmatullah barakatuh. Maromu balun ko wala kunu yano da xajjo me len ko fay ke école balu 1 école El Hadj Samba Diawo ñangane. Machallah lenki ido sarekati ni ñafa me ga sarekati nga igi kinni serbeni sarekati ni ganti magay odo société civile fi me kamayre vraiment machallah jamangere ay wa xar kesu worde bar xar kesu worde ah vraiment xana tun nan Senegal kaytin ko bare nga ñaka nga sasat kon yi bege di kaytin kita andan kaytin an naraga kayti sang fo fete sasare kaytin nga valeur bega kaytin sasa am pungo har kanginga yo kundunya ni odo xaydo moy fon fonot na ko simbundo xatinga wala machallah kone nu nante kat ndiasur ya ndiasur diga fu ni gam xani ko me ndiasur ta demo quand même pour ta population hein demo rek diga la mané begi ma gata no ma balu ngon ci kunyo ni mama yo machallah ngi ko tagi wuro zam formé aha zam formé ngi na mané mo ni kadi gandi ma yo sant man na gri bakel ana rani dem alors sin na camera ki ngono wo mer yandi mu ndaw me bu ko legi na ñappaw machallah bu fagge ngol la no mer machallah lendi ku bi kuy mo o mu taw machallah la wu gindi ku ngeni ma fulandu bu ko ona su dem na kadi gandi sa machallah bu legi ngana ni rek andam manari adam pa manari adu dina tu ba wallahi allah subhanahu merci beaucoup monsieur Ngane merci beaucoup maromu balu ko odo besu ko ni maga takuti ngi rek bana taxal nga sobali ngi ndokari ki li ngi ndokari machallah ga haqati kebe lenke asud wori o fay lambal musa no gonya onati commune de baluro muñani kaytum problème ni beni ga commune no gonga odo monsieur le maire ni meski cherna camara ci memara riyake gen xanne be maga expliquer e population danga assalamu alaykum rahmatullahi wabarakatuh monsieur le maire bismillah. Alors d'abord, na xassou kouñi kouñi ne ndangi am fam Allah tun kam ko nanciira ko ngori yere a balu l'audience foren le menesu anga sare kayti dangam ma le president du tribunal rekhri ko sina naxatan di nya fay ngi ga population de mana afule la soningi ko lemunu nakay ci le menesu kay ci ganta maha ay xona pre nga yi len ko defe wallahi allanti tele nokku anga na rek nokku ina tri nda ciare kay ci anga dan ci ke ganta maha wallahi an do wa goto no anga ko mon pili kini nanti nangara sine ko e xaso nga na dangi sine nga na dangi anta an kay ci ndebal ko kuni rek ko na xade ma bani machallah ko sino na xati ga bono bono a chaque fois xakat ci mo ga do ne xadam rek ne demene debal bondo ya xare ndo demene surtout demunu lemunu beni gana xara xana xara mu don l'école ni gan jofe examen ngay nat kay ci ti ma xa yoni na bom bon il faut na ke ngara bon ngenti na ma ko sino siki na xati presque a sou debari xadar do lenki daro kira golmi len ko faga kira mo baro mo ne kira mo fulande bu ko bo fulande bu ko ka pour na kay ci ni ko debari antini lenki xan ko to kota ko to donc on appel nya debari lendu njaxe su gondo yakhare xatru ko to ka gana accouchement debari yakharuma xana xa accouchement ni ni l'état civil on a ndum kay ci debari donc nake nga appel nya ki na xaya o gëd golé xabé débari yirigi président du tribunal bon ati monsieur le maire andama ko mo an nanti de bu ko tamido bané sapin ko bané ñan di logna dinka meya gëna fumo meya onti linga me donc fu lu ko debu nga fu mané allah gëna ra mo débé su gay am même dem ñana bada président du tribunal ka télé di le kangala nandaga sebu nandaga deji nandaga amaji nandaga ke njimbe nandaga ma debu kulle ina su debari ne ba o monsieur le maire ñand ko nandu sun sakke qurbane fulu na chariyo ni mutu inari ma balu wali nari ma njimbe yirgi nga o de modifier donc o do fulu ku sumba no suwan mare mbano suwan commune bane wallahi o sun maire ba balu de beaucoup tamido bané donc ki ani toujours nga appel kebe de berni c'est que ina dro khoto yakharu nga xagna jidi kha certificat d'accouchement xana nguru carte état civil xana kayti ndaba ni miane de berni ke tampié na wase khakita sines wallahi ani nga xassou ko ñene a fulé nda soni assalamu alaykum merci beaucoup monsieur le maire vraiment merci na wara ndo braje yo kunu yane akhini o ga kebe ko ngada nga machallah monsieur le maire digan xanu yogoni lancer kayti xibaré
ñani e xanam dru xoto e gango be ga lancer lancer carte lemina quoi c'est vrai lemina la monu ngebe o magare len ci kayti ci magay kayti ganti lemina ma ay meger ko mo ko ben ko mu daba ñaga terene kayti ganti sere ma merci bo ñani e c'est vrai o gona dangin contrôle sonu ko mo fili fili na bagane ne kun ko mo fili fili ni agana ngana kayti de ber santuma yo kenya ni maro mo da xay do ma da assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh xar xa xani ñando me balu tv sur assalamu Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Voilà vraiment l'inki wa population tuyere. Yo mané be gaire xana fune expliquer on a ci commune le munchu xatir ngana. Bismillah. Sama ko mi nga ko mo we ñane so. Mi uga ko ci problème jëme no ko ma sha ke no ko. Ko min ni ciwat. Uga ko ci problème no ko. Bon Merker Moura président tribunal maha pour wo dans forêt be gañane sinus. Ma sha ana ko du ana débar quoi. Ma sha ka ci bré problème ngobo. Ça ça anari ana ko façon déma le men do xirsé. Ni kaati ki ta kaati suu ki tan ko mashallah bo yere manan ke ni daru dan so ni ke de bare baal e bolmi bolmi wa bit le ki baal wat donc le 9 baal wat gna gir baal bi te le 10 waga de jeune pour arha ani ha ha di ha ida be de ma ko mashallah population ga kaati ni tan mo be mashallah dara nyan population kaati kan kaati kan dama la fo de be tole mashallah wala kaati nyan kata suu be mashallah daw sa re kaati nyan asu mai wallahi fo fo anga su tunanu ko kaati nyan ma kar kaati asu bak ten sa re kaati mashallah mashallah Voilà, amuno yo alla gana ibe gana kayti kita nan droko kayti ke an kayti ke ngam rek duma ko soma parce que kayti gana bonam kay sasa vraiment prona kayti ngi senegal amuno kenyan len ko da xay mer kewori ado khadi kayti deber ndenga fona amuno angar wori lenki ko take balu arundu on titin balu arundu bane commune le montoane re parce que sauf fulu ko bana mer yere men ci mem ngay déplacement berga tele fulu ko xaka ta yo kundi an ro xay jomon xadang len len do xari sunku li ngeen do xari alla gana jom dalan gu ngeen do kan wara xay domé xay me xanya na hadimere men ngay yere ant har ñemene xadimere men ngay yere ant har ñemene wala kundi an ro xay domé assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh